mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. lan na fi yàgg borom Tuubaa aji mag ji yàlla na fi yàgg borom Tuubaa aji mag ji yàlla na fi yàgg ak ñoom si li nga faal abooru jàllulaay suñ fàll ñu ngi leen nuyu bu baax te di la siyaare te mbégte mu yaatu ci bis bi nga xam yàgg nga ko taxaw lool ñaan sëriñ bi defal na si yëpp taw feex rek yoo xam ne daal ñu ngi ko ciy bëgg yàlla na ngi ci dajeeg lu kaw jot ak mboolem mbir ñu ngi ko àndal ñëpp mboolem ku fi teewoon daal te yëkkati fi xasida baa sax yëkkati woo ak ku fi teewul yëpp ay tax ndax sedd rek yàlla moom mën naa yaatu lool waaye bis bi daal yàlla na làmboo njariñ loo xam ne nii ku fi ñëwutoon sax danga ci jot sa wàll bay laaj lu ko waral ñu ne ci bis ba la ba woo waaw loolu xam nga day mujj yaatu kon te yéen mi loolu ci dooley Sëñ Fallu nag ci dooley Sëñ Fallu Cheikh Mouhamadul Fadilu kon jàng wala fal bi rek te kon te ñaan ndax daa xaw a guddi mu ne dama jekki xol bi yuuxu ngir nam mu dëkk ya dëkkub sirru wal anwaar yi kansul ilaahiya na meelub sirrub xol bay doxub gaañu màgg ya cofeeluk borom pey bay tax di jéggi day la ya dëkkub sirru wal amlaaki laa namu namm gog xajul ci na meel ak teewe mooy regg sirru ya la aarif di sàlloo bay saxal yàlla cig amam ku naanul fa góor ñey naane maandul ca kàddu ya ku naanul ca naanu góor ña doo dégg seeni wax ku yéegul ba xam ca silaay la doo firi létt ya na feeñu rijaalul xëy bi mooy am gi yàlla am te nekkuk ilaahal xaqa mooy feeñ ca jëmm ya amuk yàlla kum lekkuk amam booba ñàkkuloo te loolaay amuk xaarif yi xayyul ilaahiya waxiinu rijaalul xadri laay wax ci téere bii bañuy bëtt day la yàlla xàmmee kalaama ya ku bokkul ca ahlullaahi doo teewe seen jotaay bu nuy cax ca seen maqaama màndul ca kàddu ya bu gaynde yi dee ngar guddi dàqul ca seen jotaay ku dul gaynde fiiroog gaynde daañ law wi yàpp ya te sañ-sañ ba yàllay law yi ngir coobareem di wéy ku fiiroog ña yàllay diglu doo fëgg bunt ya may yàlla ñam booyal lu jiitu am mbindéef ku leen mën la ràññee kay doo tinki tënk ya ku nampul ci weenu bamba doo màgg doo taxaw ku réggul ci ñam wim togg doo saytu cafka ya boroom ik fi nii nampal nu bañ fer ci yow di wéy ñu tukkal di tukkee mul ko wéy téewe sàppe ya fa am laa kayee sàppee di sabbaalu rabbana gisal ñang te baytil issa baytil ilaahiya la fay sàppe ci am laaka ay junni lan ñu nekk ak nañuy jaamoo ca seen xeeti jaamu ya ku way bëtt kursi laa xaddeb arsi jàlli peeyi ci ngay xam ne bambay waaja moo dambe kawnu ya amul kawnu bu ñu réeree borom màgg gi nu gëm fu nekk ak na muy wuyoog lëm ca feeñu ya jullig yàlla gam zalloo ca xayrul bariyati misaal maa di julli bamba mooy leer ca xattu ya te mbooleem rijaalullahi yey wér de xëy la ba seen ruux ya tukkal ñooñe ñam nañ ca bernde ya kazaaka rijaalul xëy bu yey wér de basmala ñaxas tabbi ñam nañ leer ga daj nañ ca kumpa ya amul kuy bawoo mulku di wéy fekk ku soppul borom Tuubaa du janloog malaaka ya ku soppul borom Tuubaa du yor leer ganuy xamee te leer gaa di passeport kawnul hububiyya borom ik fi nii màggam gi moo sax fi mulku ak malakootu ndajaa maam gi moo law wi laltu ya te kàngam yi dëgmal yàlla bam lekk seeni xol ku riisoog rijaal yooyu yee ñu digtal la sirru ya ku dul yëg
nu muy yëgleeti xam-xam ya jéggi xel ku naanul ca maa ul xëy bi day gante làkk ya ndegam pël bi rekk ay làkk doo dégg lam saxal ku dul làkk ngay dog pël bi doo saytu gétt ya ku dundul borom tubaa doo soowu piir ku naanul ca soowum piir ma lum xam ca cafka ya borom màgg gee màgg moo màgg gog di màggal lu ngeen déggaat ca biir lëgg ya hey haata hey luy lay wi jombe na it di xàkk teewe te doo kum roof ci yow sirru ya ak waanu sam daaniya ku biil ca leer ya joxañ màggu ki màggal uluhullaahi xam doye ya yaa sayxanaa ahmadal mbakkiyu sirru surur kum lemmi sab xol nga xàmmee mag ña xam gona ya te ngeen xam ne kaw nu yàlla tolluñ na xol xamal xolay nekk waaye yàlla moo gétti xibla ya sami'tu kalaamallaahi sirran wa jahratan wa fi kulli xalqillaahi day feeñ ca kaddu ya lu ngeen dégg muy wax mbaata muy sab xamal bu wér ne yàllaay wax ak yow booba luy tinki dégg ya ku déggul yàllay wax ci làmmiñu ñim amal mënoo dëgg péeyub yàlla doo teewe sàppe ya dafay séenu yàlla yi jëmmu yàlla du jëmmu kat du wax it ci aw làmmiñ déggam du noppe ya dundam it du dunduk lekk mbaanaan du kuy nelaw lu ngeen dégg muy yëngooti mooy yëngu ya du jëmmoot yorut ay cër ak nekk rek la am talem nekk dëgg Bàmba moo sàññ gànc ya allahu akbaru yàlla màgg gu sax mooy ko ñoloŋ mooy ko suufeet mooy boroom melo ya allahu akbaru Bàmba màgg gu sax ba sàkk ay màggu téef ci nit ñi ak jinne ya jëmmam du jëmmu tey waxam day wax lu waxul te yaxuwul yàppuwul yi melo luy firi ya borom jës bu jës bootil xolub képp kuy xalam ba yëg mbóot ma tax ñuy jaamu sirrul ilaahiya ñaxastab bi gis dal zam ya dootuñ xalam kudul borom maraqi bi Bàmbaay daytalu melo ya xëppil sa gët dañ ci kiiraay gis lu làquta sax loo xam ne nekkul ci ay kaggóoti xëy bu la ya ku tol na yàlla ak ay coobareem yama yor nga koy wutal yamu waay jabbaaru ak lëmu ya rabbu samaawaati wal arduna summa wa ma baynahuma rekk a xam lay ñuul ca weexamu ya lu tol ne xam nga fa yàlla képp kum xamalit loolaay xamuk sayxunaa ak lañ xamul dayo ya mboolem kamaal yenu belloo péeyu xamme nanu kàddu borom bi ci biir kàddoom ya xam solo ya sant nañ baax suñu fan teyit nag ak dund laam akuk nekk te dundam gi mustalaaw yi ko jamono yi du ko ràppal dund kenn ku nekk sa dund ak maam jamono ràppal na ko waaw kenn ku ne sa dund ak maam jamono ràppal na ko waaye Sëñ Tuubaa dundam gi nañ xam ne daam dundam gi mustalaaw yi ko du dund koy dog day faral di summiku waaw te mooy dundal jamono ah saay de dëgg la de waaw nañ xam ne daam dundam gi mustalaaw yi ko du dund guy dog day faral di summiku maanaam Sëñ Tuubaa day def ni jaan di def summiku ba mel na jaan jaa ngi fi te fekk xobbit ma kot dafa ne waaye nag moom dëggi jaan ja bu wëyee rek wëyee ko taaram day gën a taaru jaan bu xobbi ko war a gën a taaru waaw buñ ko déggee muy yëngu rek ma nga yëngu ci leneen waaye dund Sëñ Tuubaa jamono du ko laawee waaw jamono du ko laawee fi nekkoon diggante Tuubaa njaareem di defar mag ña kooku surróom la waaye du dëgg jëmmam waaw am na ñuy wax ne sax kooku mooy dëgg xaqiqatul muhammadiya kooku mu ñëwoon jamono di defar mbindeef yi sëñ bi làqu ci biir kooku di defar kii defar mbindeef yi moo waral te xaqiqatul muhammadiya muy su la jàkkaarook moom mu ni su ko gis ci bët moo waral Sëñ Tuubaa bi mu fi nekk ci njaareem mu ni su la janoog moom kenn mënu ko woon ndax booba du jëmm waaye leer kott guy yëngu la dañ naan sax guy dox waaye Sëñ Tuubaa jéegoom xajul ci dëndi sama ak walar bi waaye nag leer guy yëngu la waaye xanaa xamoon ne sirrub yàlla mën na yëngu gu mag te du jug fu mu taxaw dégg nga maanaam yàlla ci jëmmi ba mën na yëngu te du jug fu mu taxaw lépp yëngu te moom du yëngu baa muy yëngu di yëngu bu mag te lim taxaw dara du ci yëngu moo waral Sëñ Tuubaa da doon yëngu waaye moom doxutoon sax
waaw ndax yow miy dox boo làngee moom xam ne kii doxul ndax da ngay daw di ko topp te day dox nii rek ah kooku loolu mbir la de moo tax sëñ Tuubaa mbir la ah mbir la sëñ Tuubaa mbir la waaw mbir la waaw moo tax moom ñu ciy dimbale rek mooy ñu comprendre ko rek mooy di ko dund ak dund rek ñuy may ci moom dara ak sax ci mbindam mii di ko jàng yoo xam ne sëñ bi mbind mii mu mënu fa bàyyil mooy lim nu tàllal mooy li ñuy xëcc di nu xàcc maam di nu xëcc di nu xàcc di nu xëcc ñuy jege di nu xàcc bañ set ba ñu weex ba mën a tàbbi ci biiram moom mbindam bi dafa boole yooyu sëñ bi nag bind na yu bari am na loo xam ne téere xam-xam la yoo xam ne ci fiq la jëm ak ci tasawuf yoo xam ne nii boo bëggee am jàng am xam-xam ba xam-xam ba amee xam-xam bi xamee lu waay xam-xam bépp xamee attey xam-xam bépp yaa ngi dégg téere yooyu boo ko jàngee da nga dajale mboolem xeeti fànn xam-xam yépp ndax Sëñ Tuubaa boo jàngee téereem la ca des ca loo jàngutoon moom li nga jàng da koy barkeel xam nga li ma la waaye nag bu dee téere yi man nag moom bokk la téere yi ci des fi ne téere bi doonul looy jàng di ko firi bu la neexee nga bañ a xam firi mi ndax moom waxul ak sa jëmm tey tënkulu ci lu baax maanaam téere bi ci des moom sa jëmm lay waxal sa jëmm lay yar defar ko maanaam wan la yoon wi boo jugoon di dem Touba ni ngay def ba egg jumaa ja yaa ngi dégg téere bii nag mën na laa bañ a jaarale yoonu jumaa ja te ku ñëw jumaa ja fekk la fa moom mooy mbind mi xam nga mooy xasida gi moo tax jërul ngay xam lim tekki moo tax nga gis kuy jàng téere bi te du xam basmala bismillaahi rahmaani rahiim bi mu ko ubbee du xam li muy firi te day jekki ba mu yàgg mu mën a dañ lu dëgër mën a naan lu tàng yaa ngi dégg maam mën a di yëngu maam tàqali ko sa kom di jooy ca saasa te yeneen téere yi si des loolu du la ci fekk te moo ne sëñ bee ko bind waaw amul beneen téere yi si des doo ci jàng benn ba mën cee naan luy bax lu leer laa la wax wala gisagu ngeen ko man di gisagu mën naa nekk na dig na daal ñi ko jàng àjjana moom dig na leen waaye nag téere bii moom da ngay dajeek moom di giseek moom di janoog moom di yëg li fi moom bay moom yow bay moom mësul di yow dañul di yow nga bamba di bamba yow la moom nga waaw téere bi moo dala yóbbu foofu moo tax mbind mi dalee nga gis ku taxaw di ko firi naan Sëñ Tuubaa ñi ngi jàng xasida waaye xamuñ lam fa wax ñun jéemu ñoo xam liñ ci wax te bëgguñu koo xam ndax mënuñu koo xam waaye nag gëm nañ liñ ci wax waaw mooy ku ko xool kooku waxuma ñu koy jàng di ko firi waaye moom mu aji bind ji daa bind ne ku ko xool kott njariñu te njariñ loolu yaa ngi dégg moom la ñëpp yittewoo te moom waxul sax nga koy jàng far di xam la muy firi la ciy xëbal ak la ciy bégal moom dafa ne boo ko xoolee kott baa nga am ko moom sëñ bi mu ne su koo tëkk de jéngu ko nii déedéet ndax boo dee wax bay firi boo dee jàng téere mi da nga dajeek loo xam ne doo ko mën a firi wala boo ko firi ma doon lu nu neex ñun ndax da nga ci gis loo xam ne nii moom mënoo koo taawil ba dul na ko Sëñ Tuubaa waxee déet mënoo koo taawil ba du doon noonu moo tax Sëñ Tuubaa benn jaam mënu koo tënk li war jaam kay mooy nga fexe ba jaam ñi ngay waxal seen yaqiin ak seen pas-pas ak seen cofeel di dolli ko Sëñ Tuubaa ñu jariñu loolu moom mooy li gën ci wax booy wax ak ñi nga xam ñi ngay waxal ñëpp Sëñ Tuubaa lañu gëm fexeel ba bala nga leen ñu seen yaqiin ak seen pas-pas ndax loolu lépp luy jagal doomu aadama da cee daje maanaam lu tax nit ki di yaru baax yéwén tabe am yitte am ngor amuk taalibe maam jullite murite baay faale maam lépp lu tax rek ab jaam mel na mu war a mel dafa daje ci biir jëmmi Sëñ Tuubaa ci lépp sëriñ bi moo tax maam murit bi boo fexee mu bëgg sëñ bi rek waatal na boolem lu yàlla namm ci jaam rek mi ngi dëxuñu ci biiram lu yàlla namm ci jaam rek mi ngi dëxuñu ci biiram tey lépp luy xibaada lépp luy ak xibaada daa daje ci biir mbindum Sëñ Tuubaa lépp luy xibaada nag laa la wax lépp luy ak jàmm yàlla fi ne léeg-léeg da ngay tawat gi gañe la ba nga la cax ba boo eggee hôpital tax doo mën a lekk lu bari nañuy def mooy jël benn pikiir def ci mboolem xeeti mi vitamine yépp pikiir la ko mu mel ne lekk nga pomme lekk banaana yaa ngi dégg lekk nga ruy nef naa mu mel ne lekk yëpp lekk nga ko ci benn pikiir kot léegi mbind mii ndax mënut a mbooleem lu yàlla baax le rek Sëñ Tuubaa daxañal ñu ko ci
mboolem lu yàlla baax la nag laa la wax tey noonu it la ko Sëñ Tuubaa defee ndax loolu mooy lu soob la mooy lu soob yàlla lu soob yàlla loxo yoonu jaam niwu ci ba muy weñ loxob yàlla te Sëñ Tuubaa mbind mi moo soob yàlla ci xeeti jaamu yépp moo soob yàlla ci xeeti jaamu yépp loolu moom mooy li am sallaaw loolu mooy li am nit ñi nag dañoo rëyal yàlla ba noppi def ko jëmm wutal ko barab am luñ koy bëggloo ak luñ koy bañloo defe nañ ne lu metti mbindee fi rek ñu metti na yàlla déedéet tey nag maa ngi koy leeral ma ne sëñ bi bu waxee ne sama wenn bayit wala sama wenn araf toll na jëmmi yàlla ak nguuram gis koo xam ne loolu da ci tudd yàlla sax ak di ci tuubal yàlla ne wax ji daa rëy fi ne boo ne woon tey Sëñ Tuubaa nee na sama wenn waaw gi mook yàllaa tolloo da ngay gis koo xam ne loola mën na cee wax astaghfirullah daana kii di li mu wax ëpp na bu ko tuubul bàkkaar la def nga ne ko lu tax mu ne yàlla ni mu toll nga ne mook wenn araf bee tolloo ma ne la nag yow yàlla moomu ngay réyal mën na dugg ci biirub sànqalañ li yëngu te sànqalañ ma du yëngu ku ne yàlla mënu ko nag moom yaa ak yàlla yéen a ngi xool lu ngeen lijjantee loolu yéen ñaar ko lijjantee sama yónni yàlla mën na lool mën na ne ci biirub sànqalañ di yëngu bu métti te sànqalañ ma du yëngu te moo ne ku la wax ne lay yëngu ci biirub sànqalañ du yàlla kon bu Sëñ Tuubaa nee sama len Sëñ Tuubaa xanaa xamoo ne lii xam nga ci lu mu bàyyi ko ci dëgg yàlla dëgg suñ borom xam nga suñ borom dafa amal teg sàkk ci lam teg loola lépp waaye lii dafa bàyyi ko ci dëgg yàlla amul menn njar bu doon soow dama naan ne kenn njëru ko piir la soow piir moo xam ne kenn njëru ko di ko naan dañ koo wayal noonu na mu way rek ñu xëpp ci suukar ak galaas naan ñëre def mbind mi moo waral képp koy jàng képp ku koy jàng maanaam na nga xam ne lépp lu di jaamu yàlla lu yàlla digal nit te xanaa xamoo ne fi ne nit ñi ñoo bëgg lu sori rek ak bëgg lu tege ak bëgg làkk arab yu bari waaye jaamu yàlla ak jàppandi xanaa xamoo ne jaamu yàlla day mel ne sax lenn la li si des lépp ay taawilaat la jaamu yàlla tudd yàlla kott la te xoolal ma jaamu guñ la digal te ne tudd yàlla mënu caa ñàkk jaamu yàlla tudd yàlla kott la te mboolem nu xeetu tuddiinu yàlla yi malayka yi di def yonent yi daa ko def jinne yi gëm yàlla di ko def mboolem kuñ ne ko baax la di ko def maanaam ñoom buñ jotoon ci nii ko Sëñ Tuubaa defee buñ ci jotoon looy dégg ci ñoom rek dana dolli ko dana dolli ko bu dee yonent la loo dégg ci moom ba ne ay yëgal ne bu jàppoon mbindum Sëñ Tuubaa dana romb foofu waaw sëñ bi bàyyi ko ba ñëpp jàll mu indil lu ko ñun moo tax damay wax ne lii kenn mënu koo jàng dañ koy xool dong lañ ci am ndax araf bu ci nekk xamuñ lu coobareem ci Sëñ Tuubaa te buñ réeree Sëñ Tuubaa nañu waat de réer nañ lim bind ndax lii ci darajaam la ko bindee ci darajaam ci kattanam mu bàyyi ko ci moom bàyyi ko ci biir jëmmi yàlla ji lii moom la Sëñ Tuubaa ñëpp ko daan wéttali ko ngir bëgg mu wéttali leen waaye moom lii la daan wéttali ko bu ma saa wéet ba jafe bañ ne kenn mën a koo gis boo ko fekkee ca biir bind ca biir néeg ya xalima gaa ngay sab muy bind te kilifa gu nekk xabbi ko nga fa nga jógee ak sa daraja ak sa addiya ak sa kaamil ngir bëgg koo gis ñu ne sëñ bi fan yi daa fato waaye bu fatoo ba ñàkk jot mbind mi kott ngay fekk mu wéttali ko mbind mi kott ngay fekk mu wéttali ko moo waral mbind mi képp koy wéttali ko na nga xam yaa ak Sëñ Tuubaa soreewu leen zaahir soreewu leen ci baatin soreewu leen ci zaahir soreewu leen ci baatin moom mbind mii laa wax fépp fu mu nekk Sëñ Tuubaa nga fa néeg bu mu ne waat naa ci màggug Cheikh Ahmadul Xadim ne Sëñ Tuubaa musu faa jóg néeg bu mbind mii rekk nekk Sëñ Tuubaa musu faa jóg kon dama ne mooy lim ñu tàllal li ñuy ñoddi
di nu xëcc di nu xacc dañuy xacc ba nu set fa yàlla xanaa xamoo lay set fa yàlla ak set ci nit ñi sax bokk léeg-léeg nga gis nit léeg-léeg mu def bàkkaar boo xam ne wala njuumte loo xam ne adduna sépp koy mbamb nit ñépp koy mbamb te boo ko laajee malaaka mën a loolu déggaguñ ko ci asamaaw ma loolu kenn déggu ko asamaaw kenn barke Cheikh Ahmadul Khadim waaye nit ñi nag dañuy seelal seen bopp de alam tara ilal lazina yusakkuna léeg-léeg nit di wax daa bëgg ko seelal dong de bëgg ko gëm kii de sëñ bi ni mu ragalee yàlla ni mu bëgg sëñ bi nang na di wax dara alam tara ilal lazina yusakkuna anfusahum waaye nag bari laa yusakki man yashaa suñu borom moom mooy sellal ku ko soob te sell gi mooy lii moo soob Sëñ Tuubaa moo soob yàlla ku ci nekk da nga sell waaw lii mo dama ne àdduna lu gën jàng xasida Sëñ Tuubaa yi néew fi man ke lii yàgg naa ko wax dara laa ci dawul nag waaw su ma toogee mën naa ko wax junni yoon wala kon boog ñun lu nu gën a jàng xasida yi daa amul loolu moom boo nee am na it boo ci dëgëree bopp na am na ñu ne la ñun amuñ ñu ko gën a amuñ ko di amuñ ko sëñ bi barke Cheikh Ahmadul Khadim ndax lim lay def danga ciy teg sa bët ñi la xamoon di ci teg seen bët fi mu lay jëlee fi mu lay yóbbu loolu dafa leer goo xam ne dafa waroon murit bu ne booy takk soxna waxuma la ngay xaar ba am doom déedéet booy takk soxna da ngay siñanteeg moom ne ko maa ngi lay takk waaye li ñu juboo mooy doom ju ci judd buy jàng wax rek na man bayitu Sëñ Tuubaa na ko jàngaale wax ñu suñee loolu bu ko nangoo nga takk bu ko nangul nga bàyyi ko nga xam ne dalay bir na yow boo amee doom rek mokkal na wenn bayitu Sëñ Tuubaa loolu doy na sëkk lu mu ca dolli nag muy bénéfice bi loolu dañ ko waroon a jaayante carrément dañ ko waroon di jaayante moo waral mbind mi sori gim sori ci yàlla fi ne damaa sànq ne la jaamu yàlla mooy tudd yàlla fi ne Sëñ Fallu l'islam bu ci yéefar bëggoon a dugg nii ñëw ne comme l'islam nekk nii tey ci misaal am ko taxaw ne ci mbedd ma ne damaa bëgg a dugg ci l'islam waaye nag téeméeri milliards laa yor dama la ko bëgg a joxe yow Sëñ Fallu te dugg ci l'islam téeméeri milliards yooyu du ko dugal ci l'islam déedéet fi ne balaa moo mën a dugg rek day tudd kàddu yàlla gi bu tuddee kàddu yàlla gi nag bu amul benn bu joxoon benn dërëm ñu def ko ñu fulal ko ba mu toll na téeméeri milliards benn dërëm léeg-léeg sax bu amul dërëm ba te yéene ko ñu fay ko loola waaye faw day tudd kàddu yàlla gi kon l'islam kàddu moo ci boole lépp lu fi baax sax ci tudd yàlla maanaam ci kàddu yàlla gi ci la koy amee fi ne boo xoolee li gën a xaraam lii tax mu dagan mooy kàddu yàlla gi mooy njaaloo ci jigéen wala dara fi ne li tax ma xaraam mooy lañ dajiwul rek tudd kàddu yàlla seede kot te ay nit doo ngay dajee toog ne may nañ la ko yow nga ne ah diw dee ma ko may te moo ne kiñ la may jaamub yàlla bu yàlla sàkk ay jaam toog may la ko tudd ay laay yoo xam ne nii bis bi yàlla sàkkal ko may ma ngi koy jàng ñu tari laayee ba rek yow nga am yaqin ci ne léegi la araama lew na la waaye yow waxi Sëñ Tuubaa ji nag ginnaaw day lewal ab sëy nga xam ne moo lay génne ci bàkkaar waa asamaag lu Sëñ Tuubaa wax ba bay nu muy lewele ab sëy ba boo ko defoon lu jiitu loolu muy bàkkaar lii boo ko tuddee loo mën da def faxasu na du bàkkaar parce que Cheikh Ahmadul Khadim day setal doomu aadama moo tax nit ñi ñu dul yow waaye lii dama ne bu toon njariñ Sëñ Tuubaa dama ne du ci def dundam nga xam ne fu mu masa ne rek mbind mi tey doyoon na sëkk bu ci dara néewutoon ñu ne Sëñ Tuubaa ci jamono lii dong la ci def te Sëñ Tuubaa moo ne jamonoom xasida dong la bind leneen lu mu def déet loolu kay dafa koy laaj lu mu def leneen sëñ bi xanaa doo ne ma moo daa mënoon a julli de julli gi moom mag ñee ko daan ànd te it Sëñ Tuubaa du julli fukki rakkaat juróom mag ñi julli ñeent rakkaat ñeent lay julli moom mag ñi ànd ak moom benn mu jiitu yaa ngi dégg ñu topp ci ginnaaw benn mu am kum jiital topp ci ginnaaw bu noppee naafile lay doon te am na ñoo xam ne ca mag ña fañ masa sëlmal gee duñ jug ci naafile ba fajar kon ñooñu bu doon julli kott fu ñu jaar ba topp sëñ bi bu doon alxuraan ci am ñoo xam ne dañ koo wattu doon ay aasis di aalim di xaabid di saalix yu set wecc doog a jëbal Sëñ Tuubaa nga xam ne alxuraan dara wenn araf la ci leen ci
wenn ñooñu bu doon téere bi fu ñuy jaar ba jébbalu Sëñ Tuubaa am ñoo xam ne bu doon juddu kot fu ñuy jaar ba jébbalu Sëñ Tuubaa am ñoo xam ne bu doon wilaaya kot fu ñuy jaar ba jébbalu Sëñ Tuubaa am ñoo xam ne bu doon xam-xam kot fu ñuy jaar ba jébbalu Sëñ Tuubaa kon sëñ bi loolu néew ma nag li muy def moom ñooñ ñoo ko bokk ñoo ko dee Sëñ Tuubaa defu ndawul ak kenn lenn waxuñ loolu waaye dañ ne loolu daan na ko def defandoo ko ak ñoom ñu topp ci ginnaawam baa mu jiital kenn topp ci ginnaaw waaye li kenn mënul ca mag ña laa wax ne mooy lii nañ wax mag mu ko def te karaama yi ñu koy nettali sax moom Sëñ Tuubaa da ngay gis kum ko baaxee kum may muy def karaama yi mel noonu fi ne bu dee julli ci géej gi la murid yi ëpp lu ñuy nettali te am na ñu Sëñ Tuubaa dimbale ñu mën a jaar ci biir ndox mi ni jën yi dawee loolu la gën a garaw ci biir ndox mi bu dee dekkil ay néew am na ay dongaam yoo xam ne dañuy dekkil ay doomi aadama dekkil nañ ay néew ba tàyyi bu dee may nit ku te am doom kooku moom ba tey dongaam yaa ngi koy def kon luy xar baax yi karaamati moom moo ne xattu yet yi moom loolu la wax di karaamati xattu du yooya ndax yooya da koo maye waaye li kenn mënul ca mag ñi àndandoo ak moom mooy mbindam mii te ku dégg sa kër maam ba sa kër sëriñ waxal na dégg naa ko fa mbind mi ku ko dégg sa kër maam ba sa kër sëriñ neel gis naa fa mbind mu mel ne mbindum Sëñ Tuubaa mooy kii maanaam kon mooy kii maanaam te moom aji bind ji da koo fonkoon da ko daa bind di ko teg ci kaw yi lal di jël mbàjj yi gën a seer di ca sotti lat la ñu gën a neex di toog ci suuf léeg-léeg mu laxasaayu fiit ndigg la di ko yëkkatil boppam léeg-léeg mag ña di ko aw mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi alquran waxoon ne man yàlla maa ngi julli ci yonent bi ànd ko samay malaaka Sëñ Tuubaa daana julli ci mbindam mi ànd ko dongam yi sëñ bi kenn turé nee na guddi gàmm nañ ko ba tàyyi mu jiituñu moom di jàng xasidaam yi laxasaayu daka daan jàngal boppam di ci daanul boppam nga di ko jàng moom aji bind ji mu ciy daanu di la jox lépp lu mu yor lii lu màgg la ñun daf ñoo jomb ba not ëpp nu moo tax mënuñoo xam ni mu demee waaye damay wax ne xasida képp koo xam ne yaa ngi koy xëy di ko xool donc xool nii xool doo yem ak képp koo xam ne day xëy rek wan ki ginnaaw du ngeen yem mukk ndax mooy alal li Sëñ Tuubaa joo nga xam ne nii mooy alalam di nga xam ne nii moom foo ko defee foo ko yore rek waatal ne man fi de mas na maa yor ay xasida sama poos ba mu yàgg xam ma dama koo teg nii dugg ci taxi jug mu wadd mooy xasida mu fàttali bi si ak tey si yi may jàng ginnaaw tàkkusaan ma xool gisuma ko gisuma sama poos néew ma fay wër xasida bu ma réeree du ma ko wër de dama naan Sëñ Tuubaa yow mi ko bindoon tey xasida ngoo xam nga faj ne de man du ma la ko wëri li de man du ma ko wëri jëlal sa xasida yee xaw ma fuñ man de ne man xaw ma ko te yow xam nga ko doo ko jëli man bind ma ko di waaw loolu laa ko jàpp sa ak njàpp na cell mooy tax boobu xanaa mooy béy boobu maam ne woon ca sën ba waaw séeru maam sën ba waaw maanaam benn bis mu xëy suba daal ne sëñ Masamba bii de ci sën ba laa fanaan waaw ndax sama béy ci nuuru deere ni moo ne woon ca sën ba fa laa fanaan ak moom daal ne dem leen wëri ko sëñ Masamba ànd ak ndoo ngi dem wëri béy bi ma ñeggee fekk ko waaw waaw bayit wenn bayit tax koo fanaan ci sën waaye li ki yor xasida gi lëmm nag xasida gi lëmm wala nga yor ay xasida su biir néeg ah dama ne lii moom ku xamul li taxoon sëñ bi di ko bind it sëñ bi moom ci jëmi ba ma xam na li taxoon di ko bind te lim jënd ciw jaam ñot di ko ciw jaam yéegi ko ciw jaam amul benn ku yàlla ma sa yónni ba lu toll noonu rek nga defar leen ci lislaam ci defarinu taxañ bu gaawee noonu am na ci yonent boo xam ne woote na junni at yu manqué juróom fukk yonent yàlla Nuux am na ñu ne ñaar fukki nit a ko toppoon am na ñu ne ñeent fukki nit am na ñu ne juróom-ñett fukki nit waaye li wérti wóor daal mooy junni at yi moom manqué na juróom fukki at mu nekk ab yonent sëriñ bi moom mbind mi da ngay gis koo xam ne ci ndëngate am na ci gaa yoo xam ne band ñu ndonom muñ la ko waxee lu ne def nañ ko lu ne maanaam lu ne takat kenn mënut a tax ñu bàyyi ko maanaam daje nañ kuy waare ku ne maanaam waaraate wu ne dégg nañ maanaam daje nañu ku ne dal seeni waajur sax dañuy wax ba sonn duñ ci mën dara waaye dañuy jekki rek benn bis mu mel ne seen xol daawal bi di ko ñu dem yëri génn xasida bañ ko yëree daal te la mbir may commencé ma
mujj nañ ko da koy jàng di ko jàng ba mujj moom day defaru ba mujj ña ko doon jubbanti sax ay waajuram moom da leen di gën a defaru gën leen a yaru ndax xam nga li tax mu leen di gën a yaru xëy na waajuram a ko yar maanaam xëy na bàyyam maam bàyyam a ko yar muy maam yi kii te yow mi ne ci mbindum Sëñ Tuubaa mi Sëñ Tuubaa la yar boo ko jàngee ba أحمد رب العالمين مالمين واللامين والقدس الرلامين لك الكون والجسد نجد سال عرش العظيم بالحب ما دور الناس وليكن بالعزيم وسناني الرشاد نبينا بدلا قلبي يرى بالمنتهى ولم يكن لله في سفري وبلدي إلي غاد بسفر خلي وعي بسفر مستنيا أني نفر بجندي في خلدي لم يراني مبارس وفيدورا ببارس إبليس لا يبارس جند العزيز الأهادي لم يلاني من اعترى أو من لقلبه مرى واللي يغود في الخرى ربي ما لم يجهدي الله كان لي بما يبغي سلالا سبيما خاد الوالي خدا بما خاد وخير رخدي هديات الله المعين ساقل خير الله واليوم بيده يحيي من ساه وفي خادي مدايا لو البوسان بجايز يد البازار واللي ناو الناسا لم أنهما لم يفيدي هلا ماني لو العليم مما يسا أم الغلام وسبخي لي بالقلوب منصرفا بسفدي ناجيت ربي الكريم بكنت بي ليس تري أنوارها واللي يرى أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكمل عن رؤينا وجسدي
الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملائكة المكملين هل رأينا وجسدي لا إساسا مساني مساسا وبرجال نسل سال سلمي القلب من امتلا علما واقيا لخلاء وقد سارت تعالى مغلوبة بسلام سبايا خير يا دلال مليازو كل العالم وليس يا هنا دلال ولا دواء ولا مين هدية باغي الموت تقول لي الباغ وسرت هذا الوقت بعملي وكلمي إلي غدا سلوارا مملكا لسوارا ولفؤاد نوارا مبارك من ألامي لم يلوني دار الجسد ولا غلا ولا حسد فيما به المكاسب في البيع في سلامي خاد لي الباقي زمان ولياتي يا بسمان بغربي ما أمان بالملتقى وسلامي صلى وسلم بلا نهاية من قبل عمري على من أسبال زدي ولا خلامي يزور خير المرسلين قديما إكسالي بسره مواسالي مبازرا لم يكلمي دامي دادي والغلام هاوي الجوامي الكلام لما يساسه سلام المؤمنين ومسلمين حسبت غاية لسوى ربي لم ينسوى وإنني أرسوى سبيل رب العالمين توفيق رب النزاع بر الله فانتزع ولسوى يسسع كل سخر وسلمي توفيق ربنا بر الله فانتزع ولسوى يسسع كل
سخاء وسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم هذه رحمة المتضرعين في التواصل بأسماء المفضلين الحمد لله وصلى أبدا الذي بلنا هدى بنا سيدنا محمد وآله وصحبه سيدنا والوالي وإني يوم رسولي وبأثمان فريدرتني فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمه يا كريم هب لمن به مناجي ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي ربي رحيما وكن بموسى محمد رسول الله لغير ضلوات الله ثم عليهم بيغيما حق صاحب الإسلام والإحسان أمة الصديق والإيمان هي بالإخلاص والتوفيق حق عثمان أخي النورين وبعلي ووالد الزبدين خذ لي يمين والعلو والمزايا بحق طلحة وبالزبير وحق ذات الفجر من طير حق طلحة وبالزبير حق سعد نجني من طير وبسعيد وبيعوف كل ما أقاله من وبأبي عبيدة ما يفيد إلا جنابي وكان ما يفيد بحياة الله نجل معك أي ولد الله مكر المين بحياة الله نجل عمر
دأبا ما يجر ضررا وبابن مسعود وجه ابن سلام إن البلاء والقرآن عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عنك في كل مكان بحرمة الحسن والحسين تبديا في الدارين بالدارين حرمة القاسم حرمة شفي ضوائر وضمائر بحرمة الطيب إبراهيم علي البشرى والتكريم به فاطمة أفطر نفسي كل ما يجرني خبطي وبالرقي وزين مكفني الطرد والرجعها كل زمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم كرم كفور وجنب ونوذ عامر وهرم واقي مسروق بالكلم وبالربيع وبجاه بالأسود والاشتقاق وقوي الأوادي عامر بن عامر الرحمن وبأبي مسلمة أولاني كل يوم القرآن وصحابة والعلم والعمل والعبادة هذن البصرين أبلي أمارا والابتلاء من حوايا والبدع وبأبي هريرة وبأبي بلال وبصهيب رب جلي من نوال وبأبي هريرة وبأبي بلال وبصهيب رب جلي من نوال وسنين وبأبي درلاني حرمة المقدار وبزبير أولد المقاصدين وبأبي مؤمنين أمراء حتى فكرا وشقا وغررا وفي قائد المجاهدين الذي أعان دينا بأقزاد وبحق هروة في تمسك التقى هروة حرمة الماء المقارجة هي خبر متبع منارجة لأبي بكر وعبد الله هي فضلا ماله سناوي وبسليمان كيد اللعين وكيد مجرمين وكل أمرين بأمنا خديجة هبل الأمل في العلم والأدب رب والأمل بأمنا عائشة اليمان يقرني في الأرضين الرمان بأمنا حفصة في البين وبينما يدرس والمثل بأمنا زينب بينا وحر مني وما بطن وذري ودر مالك وسعى في حي وأبي حليمة وأحمد لاستجب به بلسة صلاتي وبلغني مبلغ الرجال بلسة صلاتي
الرجال جبريل استجفاني وبلغ مبلغ الرجال بجاه جبريل وبلغ مبلغ الرجال مثل النفع الكرمان جاه إسرائيل قبل الإتمام وتبني أخواني بجاه بكائن فلي جاما وسمعي جهال مثل خير الكرمان إذ إسرافيل حبيبي وتبني جاي عزرائيل كل يوم كل حياتي ويا بعد الرحيم وجعلت وصلي لمن يدعوني سعادة الدارين واغفر لي وللذي دعاني للطيب والرضوان وبسعادة وبالحماية عجبت الأسوار والعناية وبالنجاة من سؤال وسكرات الرب والحزان وبالكسارات وبالسرور وبمماتنا في النصور وسليا وسلما على النبي آله وأصحابه بالنجود واغفر لي وجملة صيامي وفي كل تعلق يا واقف السعادة يا ربي وكن بنا وخونا وكلنا وكلنا حسن الخفاء ربنا صلي على النبي وسلم به حاجة كل مسلم جعلت في الجهات الأربعين خصم الإله في المربعين يا إذن يا سحق يا خلاع يسوع أنت ربنا وتسمع في كل كثير من الجهات جبت وجه العظيم ذاتي مسرق تلوت بسم الله تلوت الرحمن والإله جبت الغرب تلوت خبلا مثل الرحيم تملى سلطة صلاة تلوت للرقاء جبت القبض بيد الجو خلقت باب الشر من كل بلد بالحفيظ والمدين والصمد خلقت باب الشر من كل أحد وكل خلقت شر الجن والناس سورة الفلق سكما جعلت نصي في الصاد الصمد والحاء والميمين ومن محمد جعلت قدرة الإله بينما يسوع في النار وهذه نفسي في الذي في مالي وفي بلدي بجسد النبي في جسدي كل ما يسوء الأبد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.